MFH Group presents to you our heroes, the men and women behind our success. These are our heroes. This is MFH Group. Aliou Diatta deka manjay kunda ñewon fi tay waxtana yeen suma jaar jaar bala ma dor ligey ak ma doré ligey ci compagnie bu ma neka tay di MFH Group bama wacce school togna ab dir awma ligey wande taxout ma neka yafous ma ngi don gorgolu di dem contract door blog joge fofu nonu ma nga mon ben plomba legue legue ma andak mom nek apprenti joge fofu tamit sportman la won bu baha ba si lolou jamana di dox be ma tasse fa kena ku ñowa ssr yaayam mu ngi dekkone keri suma boss ku demone andak ssr si jamana bobu yaayam daxala wante yaala defu ma commencé di anda ssr mu gis ma mu ne doylu na ma ñu nega fofu nonu may anda ko be ay jamano mané ko awma ligéy mune mané dina la bolé borom compagnie bi di Michel Houssaymi parce que ci kiram la dikon bu lolou hewé bes mu andak man bes Michel mané ko ki suma dom la dama ko japp ko suma dom ku yaru la ku bax la dama bëgg nga dimbalé ko ligéy ci sa compagnie bi mané ko bax na légui na isi kayta mi mu ngi tombé bes ci aljuma ma dem jeli suma kayti samedi bi ma indi ko Michel Houssaymi hol ko ne ma dina ko yobbu ci management bi londi nga ñew ci londi bobu buma deme mu ne ma ne amal nañ la place da ngay commencer tay as a gardener ci compagnie bi mané ko bismillah bañuma dara liggey mom liggey la rek liggey rek la buga bu lolou hewé mané ka gardener fofu nonu bepp ay wèr yalla def ñu gëné ma ci gardine bi yobuma ci store bi mané ko store boy néka na store boy tamit bala at bi di jé ci katani yalla ñu yobuma suñu kër Serekunda ci jamono 1992 mané ka fofu nonu as sop assistant di balé di fompa di fix ay togo di dimbalé client yi tié sen bagage di len ko gënël ci katani yalla yalla dimbalé ma tamit ci ab dir bala at bi di déllu ci wat ñu promote ma ma nekk sales person di jox ma boutique ma nekk jaay kat bu ma nekké jaay kat ci dir bobu nonu fofu la nekk be ay at nekk sales person ñu bari féka nañ fa numa fa bayima fa nekk manager be ñu ma do ligéyal sax ñi complain manelene ne lu jot rek yomba waxtu yalla bi ci jotay rek dina ne ka manager si nonu ñu gene ma suñu kër Serekunda yobuma Banjur pharmacy bu ñëkka ci pharmacy yépp moy fu compagnie bi ci bopam soso ma dé liggéey fofu yalla def ma liggéey fofu ben at ma liggéey fofu ben at ci katani yalla ñu xalat suma mbir misal ci bopam mune daf ma bëgg promote mané ka assistant manager ci one of the retail pharmacies wante compagnie bi dafa nek compagnie bo xamné duñ la jox place té féka jangulo fuñ la wara yobbu bu ma yobbo ci pharmacie bi Westfield ma train fofu nonu ma ngi wara am training ni 3 months wante yalla def comme hejna ci suma gor gorlu ma train ci diri 3 weeks misel ko laté ñu ne ko ne ki mën na liggéey bi yépp
ci lañ ma fa gëné yobuma assistant manager Banjul pharmacy bu nekk la Rekunda nekk fofu tamit ci katani yalla ben at ci suma gor gorlu ñu promote ma def ma manager Banjul pharmacy bu nekk Westfield jamono bobu mu ngi nekkon 24 hours pharmacy ma ngi jité won ay ñaar fukki nit ak ñenent ay senior nurses ño xamné ñoo opam martaba wante yalla def comme luma wax rek ñun suñ compagnie so fa nekké dañ la dimbalé nga jànga nga xam ci li nga yëngu parce que do mëna yëngu ci lo xamné xamoko ci boba lo rangé la moy indi bu lolu passé ci njitalé suñ chief pharmacy Mr Koka mu introduce training amna training ci mbiri garab pour mu na xam bu baaxa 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 nekul man rek nit ñuy liggéey fofu yépp am nañ training internal course ci compagnie bi dañ la dimbalé nga jànga comme duma ko waxé defna sales and marketing training defna pharmacy training ak yeneen training yu bari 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 computer sax xawmako won wante ci compagnie bi MFH group ci la ko xamé fofu la ko jàngé xamé ko mën ko lol yep yokoutu la ci kuy liggey MFH group ñu bari xamé ko ci suñu kër ci gatal bu lolou wéso buma door ci compagnie bi ma ñew ci gannaaw tuti bala ma door ci compagnie bi awma won jabar awma soxna parce que dama dan dole ndaw rek ci compagnie bi la také jabar mais tay yalla mayna ma juromi bantal juromi dom ansi sama kir family ak sama jobot compagnie bi la muna fe yalla sama xalé sen school fees muna dundal sama jobot MFH group dañ lay indi bi nga nekkul dara ñu def la ci dara bi nga nekk dara ci kaw lolu fum ne gané nekkana manager ci pharmacy nekkana manager ci suñu kër Serekunda légui ma ngi manage suñu kër bu nekk Kanefing sen showroom bu SP fa lañ tolu di wax askan bi yépp né ci compagnie bi la xam fa la doré fa la nekk di ñaan yalla yalla gëna yokal ñu ñun yépp bañ retire fofu nonu ben tay tamit di ñaax ci ndaw yi né ñu gor gorlu mbolem liggéey buñ nekka parce que tay so gisé ma aksi fi suma gor gorlu bokana ci so gisé ñu oluma be dima denka tamit gor gorlu bokana ci ak mandu ma ngi santa ñep di gërem ñep ci déglu bi ak waxtu buñ ma may pour ma wax askan bi suma jaar jaar di gërem suma njiti compagnie yi parce que tay luma nekka ni tay contribute nañ ci bokana ci yokana nañ ma xam xam yoko nañ ma martaba be fu ma munti dem ci aduna bi dina muna demal suma bopa di santa suma family di santa suma jabar mom mo mari passel bem tali ñar pour ma dem liggey di raxas suma moto pour ma dem liggey rawati na suma yaay bang ko gërem diko santa ci ñaan yu ma ñaanal yeb dalna jere jeñ jef MFH group presents to you our heroes the men and women behind our success. These are our heroes. This is MFH Group.